mu yeewu ne bërëb jàkkaarloog nit ñi ne la Kaliphone kaay wann ma Kaliphone kaay ma ŋaaŋ kaay nga ŋaaŋ ma ni bërëb ci sa biir Kaliphone kaay durus ma bëgg laa jaay àddina naan duma jooy ma xool ko xool bay bëgg a dee mu ne nii weenu ginnaaw ba ne daa fanaanee siit daa fanaanee senn ma ni ko nëbboo sénégalais yi dara yow sa lépp wane nga ko su ween wi doon siit danga ko naan yuréet génne ko wan ko nit ñi waaye Aïda Paké dafa football match ba 85e minute ñu gañe ko lii moo dal Aïda Paké Aïda Paké daa mëne match bi 3-0 ba 85e minute Aïda Paké ñu gañe ko Aïda nag nañ la defal ndëpp rayal la juróomi crocodile yu verte ndax yow kenn du la rayal bëy crocodile lañ lay rayal ay jasit ndëppale la ndëpp jasit rayal la ay unk teg ci bukki ndax yow rab bu soxor nga yor Aïda nga ni ma xujju nii ak sa kanam geeg sa crayon yi nee naa la lu la dal fii la sa problème yépp ngi fii ki rëdd fii war ngaa dem ci procureur di ko mbaa nga dem ci procureur bi jàpp góor jigéen yi nga ne ko ki ma rëddal lii damaa bëgg plainte ko ndax Aïda Paké sa problème bépp tànk rëddiwoo lii doo am jàmm fii la sa problème bi ne nga ni ma xujj neeg sa crayon bi nga seex sa tuñu suuf bii di kay ay man alpulaar bi yeegam yoo ay man xii fem bi day la dese woon nga jaay ñu àddina nag Aïda Paké yeewu nag taal sa live di jooy duma jooy may ñanga nekk ba tàngaayu Sénégal bi dëkk ba mbooya boole kook essence bi ak gasoil bi xar yi ci mbedd mi bëy yi ci mbedd mi nag yi di xëccoon teeg mbaam yi ak seretu fas yi ci biir circulation bi pollution beeg poussière beeg pënd bi ku ne xam na ne dëkk ba daa tàng nga bàyyi ba mois de août bi jub si été bi jot xale yi di watu di dem Voile d'Or ñii di dem Ngor yow nga watu ne cancer ngay wëri ji neewoon naa la feebar kenn du ko siwal Aïda Paké neewoon naa la feebar kenn du ko siwal yow xamoon nga ne boo canceroon tey jii barke alxuraanu karim doo am fitu toog ñu lay ketal Aïda woo Aïda Paké dama ne boo canceroon doo am fitu toog ñu lay tegal parce que doo ko tal waxoon naa la nee naa la ñaanalal sa bopp jàmm Aïda Paké maa la ne ñaanalal sa bopp jàmm ni ngay ñaanalee sa bopp jàmm mooy ba pare yow nga fekk feebar bi gën a garaaw nga taxawoo ko sa bopp ne da ngaa cancer kaay nag ma wax leen yéen sénégalais yeeg gambien yeeg mauritanie yeeg guinéen yi gis ngeen Aïda Paké fit wi rëy na rëy goo xam ne dina leen indil cancer tegal leen ko aka ñeme cancer la leen di indil tegal leen ko bàyyi leen ba suba wala semaine bi passé Aïda dina lijjanti cancer ween bi moom xaw ma da koy mat xaw ma da koy gajj xaw ma da koy tufe xaw ma da koy xotti waaye dina leen ko xottil ñëw won leen ko ne leen mi ngi nii dina leen indil cancer de lu ma leen mës a wax ci borom crayon bii jàpp leen ko borom crayon bii barke alxuraanu karim du nitu kese danoo war a jaay Sénégal jox ko njëgam mu génn réew mi dem toppatoo ji soxlaam borom crayon bii fit wee rëy fit wi ne ci moom sax nekkul ci maam Kumba Xabbu si mi taxawoon ne moo jur maam yàlla yow cancer nga def sa balaag bu am maanaa dem ci watkat bi ñu wat la ba génneel la éti fort ci cancer kay du la balaag ndel la lay def xuuf taxat cancer Aïda ñaanal sa bopp jàmm
Aïda ñaanalal sa bopp jàmm toogaay bi ngay toog ci casino ba ak soutien bu seere bi ngay soutien wu toog jàkkaarloog machine bi mu naa mbiri ne miigu mbiri migi biigu mbiri gëre biigu mbiri gëre biigu mbiri gëre biigu xam ne musique bu casino yi noonu lay def mbiri giibu mbiri giibu mbiri rere biibu mbiri giibu toogaay boobu soutien bu seere bi moo jàpp sa ween bi ba mu def gis def benn bul nga waroon a dem ñu dindil la ko ci sutura Aïda nga toog ne noonu da ngay diaboliser sama doomu ndey ji tooro da sàmm ngaari jamaar ca dombe ju gànna sa Maria Moro chéri nii bàyyi baabali mu ndaw tabaar fakal la bàyyi jay na ba mbokkum ndeyu mbaaya góoru Xadi Sàll ak Penda góoru Abi Aaroona Jóob ki nga xam ne moo gën ci social yi ki nga xam ne moo gën ci ñi feebar ki nga xam ne moo gën ci ñi ñuy génne ki nga xam ne moo gën ci ñi nga xam ne nii dañoo war a faju ji ki nga xam ne moo gën ci ñi xiif ak ñi nga xam ne tabaar fakal la macha allah ñi ngi jaaxle ci jafe-jafe xam nga ne boo demee ba mu ne dootu la ketalati sonn na ci yow Aïda Paqué lu la Kaliphone mënu la dimbali kenn dootu la ko dimbali ci réew mi Kaliphone bu la xoolee ba ne la doy na ku la téye am ci yow gàcce moo tax ñi la téye woon am nañu gàcce Marie-Laure oui madame Marie-Laure oui madame Marie-Laure oui madame sortez madame yaa quoi yaa jëloon sa bakken bi jox ko Marie-Laure Aïda yaa jëloon sa bakken bi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa dund gi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa xol bi jox ko Marie-Laure yaa jëloon sa ruu gi jox ko Marie-Laure ndax ba nga indee fëgg jaay ya Marie-Laure tëgg fuwaaram ca parc ba ca garage ba buntu stade ba may la benn cantine nga ne noonu Marie-Laure la gënal sa bakken Marie-Laure la gënal sa dund Marie-Laure moo la gënal àddina moo la gënal ñëpp ba nga ñëpp ndax Marie-Laure toog di fecc ka përier di sëpp jaleñ tey de Marie-Laure biñ lay cotti-cottee xam nga lu mu teg ay yow gumbe yow yaay naan nii xola càmmiñam la naan nii ca ginnaaw na càmmiñ lay fecc ca ginnaaw Marie-Laure naan nii mi ngay fecc di enjoy di biggee boppam dama ne da ngay foo rek xam nga ne Marie la gën a foo da ngay foo di capable xam nga ne Marie-Laure moo la gën a foo ndax tey biñ lay cotti-cottee tey ñëpp yow la ñu xëyee Marie-Laure dugg na ca live ya setal boppam te xam naa ne loo dugg moo la ci dugal ndax moo taxawoon ne dangaa yal na ma yàlla baal te jéggal ma tey yaa ngi nii ñu ngi lay cotti-cottee Marie nga toog di jaay jaayam di fecc ci feccam ak càmmiñam ci ginnaam dama ne Aïda sa feem yëpp jeex na la nga doon tëgg lépp jeex na xëy nga indil ñu luyaas xëy nga indil ñu pël Fuuta yi xëy nga indil ñu géej ga ca Wakaam xëy nga indil ñu lu ne cancer bi nag moom moo nekkoon sa sànni tàccu cancer bi moo nekkoon sa sànni tàccu fi mu ne nii nag xam nga lu ma bëgg comme que nee nañ dañuy bàyyi ñoom Ouzin Keita ak ñoom Zo Baldé ak ñoom Zal Mbaye ak ñoom Pape Cheikh Diallo buñ leen bàyyee bu ñuy def refusé topp leen xajatoo ci réew mi looy defati lan ngay defati yow kay bu ñoom Pape Cheikh Diallo génnee ak ñoom Zo Baldé ak ñoom Ouzin xam naa ñoom Pape Cheikh Diallo boo leen toppee buñ la dóoree maa jéeri da ngay daanu Zo Baldé bu la tàccoo Zal Mbaye bu waññeer ni ko ci sa kaw yow demal topp Ouzin Keita ndax Ouzin moom bopp bi ndox newu ci nga ni ko Ouzin fu ñuy wutee refusé buñ leen mayee refusé nga refusé ànd ak ñoom looy defati ci réew mi yow réer wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii Aïda Paqué réer wu rëy wii nga am ci diggu dëkk bii woo nit ñi ba ñu ñëw yaa woote milieu ba nit ñi dikk nga lettoo pettaaw sangoo sëru dënk di woote ndëpp Marie Aïda Paqué yaa woo nit ñi xew woote milieu bongo yi ñëw sabari ñëw ba nit ñi dikk nga lettoo pettaaw sangoo sëru dënk di woote ndëpp
ba pare nag jaay ñu àddina dama ne woon duma siif waaye xam nga ni yow foog ma siif ki sa kaa bi bërki dem bi may gita ngaas ak Marie-Laure yaa taxawoon noonu ne da ngay seytaane di jaxase naan ma yow bàyyi yow doo bàyyi Marie-Laure yow bàyyi la Marie-Laure def yow bàyyi la yow bàyyi Marie-Laure yow bàyyi Marie-Laure manaan la may manaan la mbaadu cantine sénégalais dagg ko naan la fuuta sël ñun ay jirim lañ ma Kaliphone ay jirim lañ ku ñuy yéene ñu lu baax ku ñuy pexeel ñu lu baax nga toog wat sa bopp bi ba mu set jàkkaarloog nit ñi yow ku cancer ba pare nga woo sa bopp phase 3 ay yaa ñeme Marie-Laure yaa ñeme nag waa xew baa ngi may woo duma leen jël Marie-Laure yaa ñeme yow level 3 nga wool sa bopp cancer level 3 ay oh yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla may wér yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla defal jàmm yéen ñi amee cancer yal na leen yàlla may sutura képp ku am mbokkum am cancer yal na ko yàlla may wér cancer a garaaw nag cancer a metti Marie-Laure boo xamoon feebar bii ngay gàngaal sa bopp ba nga nee moo la dal laa la ne dalu la ndax ku amee cancer doo am fitu toog naan yaa ngi live waaye ba nga musóoroo ay waay fu may jëlee lu ma musóoroo ay man fu may jëlee lu ma musóoroo Marie-Laure ba nga musóoroo mel ni ak Aïda Paqué ba nga musóoroo ni nii xam nga nit buy soog a yeewu fii day wow su sëlmoogul ba pare soo fanaanee nelaw ba yandoor gént yu neex rawatina ay gént yu raklu yu garaaw sa bëti day xóot nga yeewu sëlmoogoo sa taal sa live sa kanam triste nga ne Kaliphone Sall kaay wan na ma Kaliphone Sall kaay lekk ma nee naa Abi Arona Diop na ma kali lekk nee naa Abi Arona Diop na ma kali tanzim nee naa Abi Arona Diop na ma kali supp tey de kali lekku la ña àndoon nag yow boot la di xeex Kaliphone Sall di ko saaga guddeeg bëccëg ndax yow di ko yekk mbelengaan guddeeg bëccëg ndax yow tey ñooñoo la tanzim tey xanaa du Kaliphone baax Kaliphone ay baax nday xanaa Kaliphone tabar fakalla macha allah mooy baax nday laay la laa te ni mu mënee jouer gémminam gii ni mu mënee jouer buñu mi nee naa la keroog fii sa wërsëg mi ngi tàggali koog yow ca ba nga taxawee ne Fuuta Tampi musóoru mi ki konnim jonnim womin wati mi min jonnim koni mine mi bende wana miinoo kon min Fuuta wana min ñaamaani wana min ñawma wani di làkki pël su mbokki nga ajur wañ koji senere wani min senemin wana min mii wana min kooji wani min ñooji min jonni ma wana janni mi wana min sa mbokku tukulóori naan wax xappar nga naan leen lu xew nga ne leen Fuuta Tampi ma ni waaw luy Fuuta Tampi ñu ne mooy Fuuta baaxul neexul Ousmane Sonko gis la ak politiciens yi ne jigéen bii xaaral ma jël ko yow ñu jël la récupérer la sénégalais yëpp jox la bopp kaay ma wax la nag fi sa wërsëg ne waaye nag wërsëg wa dootoo ko jotati wërsëg wa moom dala ne bonjour ngay toog naan ko sois la bienvenue mu ne la au revoir lii la wërsëg def wërsëg dala ne bonjour nga nar ko wax sois la bienvenue entrez qu'est-ce que tu veux boire wërsëg wi duggagul sax ne la au revoir nga taxaw dal ci kaw Macky Sall te kat aka am fit xam ngeen naka la xamee Macky Sall keroog bi Macky Sall ñëwee Fuuta pël yëpp di dox def géew dégg naa fasu papaam moom fasi papaam moom lay yenu ji yéeg ca kaw fas wa di xaabar-xaabari naan fas wa rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee mu naan ko rël fas wa naan ñee ñu naan ko wër tukulóor ya naan koddu wani
kodd woni mu xuus ak fas wa ba ci diggu géew ba Macky Sall tiit ne lii lan la mu ñëw taxaw ne Macky Sall ne ko maa ngi nii may Fuuta Tampi fas wi may naa la ko nii la def pour Macky Sall ràññeeku fit wee rëy nee naa leen Jomaay boo jaayul Sénégal yëkkati paaram jox ko mu génn dëkk bi barke alxuraanu karim dina la jaay yaag Sonko lekk seen njëg borom gémmin gu ngaan gii ay yow tamit kii moo daaneel ndaanaani ci TikTok bi nari ndaanaani ci réew mi tey ñëpp la yenu daaneel leen kee daaneel ndaanaani bigi laa dégg bigi naan moi je ne sais pas qu'est-ce que ça passe quand on m'a montré le papier du cancer j'ai appelé le docteur après le docteur m'a dit parce que je suis allé à YouTube j'ai fait des investigations les gens que j'ai regardé ma ni bigi daanu na engagé naan man de dama jaaxle man ak Bébé Mass bu ñu duggee ñu ne dañ koy opérer tukulóor bi ne dee duñ ko opérer ma ni yaa capable nag Marie-Laure nag teel na setal deram yéeg na ci live bi ñu naan ko Marie wàccal mu ne duma wàcc Fuuta man naxu leen yéen dong Fuuta man mii la njëkk a nax Fuuta tey yaa boole ndaanaan yépp ne leen nii kaw ba ci suuf duma leen waaye nag ñaari kooba baraajo yi ñoo la të muy maag Kaliphone Sall ñaari kooba baraajo yi parce que fii la ñu toog ci salle bi laa toogoon teg sama parfum yi di ko jaay ma toog ma ni leen Kaliphone Fuuta Tampi cancerul parce que boo canceree waroo am kattan pour mun a wax yenn wax yi dulkati mbarakata bi nekk Dubaay te tol ni nag yooyu Seex Béthio Thioune daan yóbbul sëñ Saaliw bu màggal jotee awuskiti dulkati ndaanaan bi nga xam ne daa dul ba taati manqué awuskiti daan ne sénégalais yi dimbali leen Fuuta Tampi dafa amee cancer Pambaay di ko saaga ak Kaliphone Sall ba mu nekk ci diggante dund ak dee xola ma ne nii da ngeen di jaay duul waaye di nga xam ne kuli ajjee ko mën bu ngeen xamoon ni yéen du ngeen ay ndaanaani duulkat Fuuta Tampi leen gën a mën a duul matul sax ñaari fan tey jii ba pare bu yaboo ngeen lal te tëddi de dërëm du leen ko delloo xaalis bi ngeen ko jot a yónnee naan da ngeen koy porte plainte bu ngeen ko porte plainte yéenay dugg kaso mani bu ngeen plainte Fuuta kaso yéen a fay dem parce que xaalis bi Fuuta yóbbu na ko ca machine ya Fuuta yóbbu na ko ca machine ya te waxoon naa leen bu leen teg ci loxoom xaalis parce que gis nga ku feebar carte kat bu feebaree yow looy dese yow ba nga wéree da ngay stressé te stress bi machine yi dala naa yow riiru machine yi ngay namm foog ne boo defee ci riiru machine yi boo demee wér yow ba nga xamee ni feebaroo loo am yóbbu ko ca machine boo feebaree kay da ngay jóg dem ca machine ya xaalis baa nga ca machine ya xaalis baa nga ca machine te fi mu nekk mi ngi leen di jot li ngeen jot a desal pour ngeen yónnee ko mu yóbbu ko ci machine yi weer sori amatul xaalis mënatul dóor na ci géej gi góor na ci yéeti dóor na ci fëgg jaay bi dóor na ci lu ne fi mu ne amatul lu mu dóor kenn man mii yéen Marie-Laure mii mës na Aïda Paquet mës na ma fee jéem a dóor xam nga am zozozo da ko enregistré woon man nag yàlla daf maa defal benn jikko bu rafet boo xam ne man du may enregistré nit wala bu ma la enregistré sax du may teg say enregistrement Aïda Paquet mës na maa fekk man dama jékki-jékki rek dégg sama numéro bi sama téléphone bi naan vig xam nga man vivre lay def vig di vivre mu ni waa man kii di ma woo di insisté kii kan la téléphone bi maa nga ci jimba de teg Fatou Laobé Papa Gadiaga yow ca kanam téléphone bi naan vig ma ni waa kii ñor na ko ma jël rek mu taal caméra bi aya yow
laay la lii de gëmewuma ko ma ne ko yow kii kan la mu ne ma man la Fuuta Tampi ma ne ko Fuuta ci loo ne mu commencé di ratatati ma bëgg mu arrêté ma ne ko maa ngi ci jim bi mu naa ma mbaaya gëmewuma lii laay la yàlla wan na ma mbaaya ay tey lu ma ñaan yàlla da koy def ooy laay la américain yi naa ma damn nigga fuck this shit man what the fuck what you talking about nigga shit ma naan ay man lii mbaa jàmm la ma naan américain yi am sorry ñu waxtaan bay dalal xam nga fu mu teer ak man ay mbaaye Sénégal amul dara mbaaye doo ma dimbali ma ñëw Amérique sa wet ma ne sénégalais nag pexeel nañ ma pexe bu ne mënuñu maa jot léegi nag ñu sànni ba ki gën a kooba ci biir Sénégal pour mu ñëw ci sama wet fii Amérique dëbb ko jaxase Gambien yeeg sénégalais ñiy reyante jaxase Gambien yi seen biir jaxase Donald Trump ak Joe Biden jaxase George Washington ak George Bush jaxase black américain yeeg espagnol yi ak tubaab bi dëbb dëkk bi ma ne ko waa yow ni nga rafetee looy wut Amérique mu ne ma mbaaye damaa jonga ma ba yàqu waaye mbaaye man daal ma ne ko yow xanaa ministre gisuñu la way mu ne ma mbaaye maa ngi nii man daal dafa mel ni daa am lu ma sangoo daa am lu ma tëcc man damaa jong ma waaye daal ñoom dañ may gis te ma nekkoon ma fàttaliku làmmiñ bu rëy bi ma ne xëy na ministre yi dañoo ragal làmmiñ bi teguñu ci une semaine am zozozo génn teg audio mi naan ko Fuuta yaa ma wax nangam ma ne kon dafa essayé ci man jàllul mu daal di dem ci mamiko ndax xam nga man pour dugalanteeg man yombul man mayuma kenn sam man dama am ay barrage man kenn du dugalanteeg man Saa Ngoné Birame Jigéen man dugalanteeg man yombul de man kenn du dugalanteeg man nit ñëw ne xamal na ma man xam nga luy sama xarit gis nga sama kër gi mel ni parc an gis nga gaynde yi poster yi ak segg yeeg éléphant yeeg ñay yeeg fleur yeeg njegenaay yu bari yi ñii ñooy sama xarit duñ ma duulal duñ ma fenal duñ ma yàq te lu ñu ma xamalit suturaal ma ñu ngi nii gis nga kër gi mel ni parc an nii mel ni zoo mel ni ñokko la ko baax ndax bari bagage ñooy sama xarit mu ne daa bëgg a ñëw dëkk ak man ba pare nag naan ma bu ma ñëwee di la ceebal ma ne ko da nga mën a ceeb mu naan ma mbaay bu ma la maafelee ba def ci pion ma lekk ko nelaw nga jël sama oor yépp daggaat bii wàccaat Sénégal su ma la siifalee nga taxaw ne Amérique Tampi lu ma ci mën tey nag da nga nu doon jaay àddina bul ba ëlbatiku nag këppwaat sa kaw man nag dama war a dem xew nii gis nga ma ak sama sañse dama oyofal gisoo noir rek laa jël ñu daggal ma ko ma diigal benn seen def kër bi tabaar fa kàlla takk sama montre Rolex gis nga nii def samay wurus waaye nag bu ma amaatee jot xëy na suba gannaaw suba damay ñëw ñu décorté kaka bi parce que nag sa kanam géeg sa tuñuy wow yi sa bakken bii ak sa crayon yu dajaloo yii barke alxuraanu ak garaaw kii Allah naa ki la ay yaayu caba xoy yaa garaaw nag keroog yéen a ngi fàttaliku bu mu ñëwee de Pël Fuuta yee doon xeex ne dañoo dagg tànkam bi noo kii ni ma ko xamee jomaay sax xamee ko noonu yaayu caba ak tuñam yi wow yi lenn nag xam naa ko docteur Kassé moom pelentam baa ngi ñëw turu docteur Kassé bii ngi ci diggu dëkk bi ne docteur Kassé moo la ne pour nga watu ana waa kër docteur Kassé Ali Jaase Maamun Njaay Biram Kumba Njaay mi ci mbël ana waa kër docteur Kassé nee na yéena ko ne mu watu te man ku cancer yow doo xaar ñu naan la watul kimo biñ lay def
ak garab bi ñu lay jox doosu garab bi mooy yóbbu sa karaw gi. yow da nga waroon a ñëw nga taxaw nga laaj ma man mii nga xam ne tabaar fa kàlla may kone tout wala nga dem ChatGPT nga laaj ko wala nga dem IA nga ne ko ku cancer nu muy mel. yow keroog ba nga génnee war a wax ak Californie nii nga waroon def waroo woon a toog toogaay bu rafet ba waroo woon a musuuru da nga waroon a ndelu ci awsa yi nekk Blaise Diagne nga waroon a dem awsa yi ñu tërës sa bopp bi di la watee paaka lañ set sax baaxul paaka naan ko xibit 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 nga jël ndel bi diw ci dëwlin gis nga bëri ko pël fuuta yi nga dem fi ñuy jaayee dëwlin ba ñu foog ne da ngay jënd nga ne nii ba sa loxo bi niin nga ne ko ci biir ba ca mbacc muy melax comme ndelu Ablaye Wade bi noonu nga waroon def ba nga génnee di siifal Californie nii nga waroon def xoolal yaa ngi fàttali ko keroog ba yow xamoon nga ni dinaa la ndawtal keroog bu may defanteeg Marie Laure nga ne noonu dangaa dugg def sa petit museau rek say crayon ngay mel ni jabaru gaynde gu jigéen ne noonu dangay faral Marie Laure naan ma mbaaye yaa tooñ tey yaa tooñ Californie dama lay ndawtal mani ku nekk nga faral yaa faraloon Marie Laure man Californie laa faral waaw xam nga loo waroon def yaa ngi fàttali ko keroog ba Macky Sall doon ñibbi waa APR ba ñu demee Macky di génn buuxante ba mu baree ñu dóor leen ay raccouramazel xam nga yow ñu ngi dóor raccouramazel yi fii te yaa nga taxawoon ca ginnaaw ñu ngi dóoree raccouramazel yi ca ginnaaw a ginnaaw nga ñëw ba fexe ba di puus nit ñi raccouramazel yi dóor nañ ko 2 minutes ci ginnaaw ngay puus nit ñi di puus nit ñi di puus nit ñi ba ñëw ba jàkkaarloog caméra yi Dakar Buzz Feeling Dakar RTS TFM Sen TV ñépp taxaw nga sukk sa tànk yi nee nga raccouramazel bi la jàpp nga daal nit ñi di yuuxu keroog sëgam deewuma bi nga naan keroog sëgam deewuma barke alxuraanu karim dootuma dee yow noonu nga waroon def yow tey da nga waroon a yow ba nga génnee première génn ba nii nga waroon a def bu boobaa Biggi du dem di la wëri ci YouTube ku cancer ni muy mel parce que da nga waxee confidence yow wax nga presque 30 minutes te sëqatoo defoo dara te ku cancer da ngay sëqat ku cancer da ngay wax ba mu yàgg sax daal di jékki-jékki def ay soupçon wala nga jékki-jékki téye sa dënd bi mënoo jouer yow muusuloo ñàkk muus moo tax nga bàyyi woon Sonko dem ci Macky Sall ne la danga maa xas ba pare doo ñëw fii ma lay aaki moom yow keroog da nga waroon a tëdd rek ni xola waroo woon a musóoru parce que musóor bi moo la jaay ku feebar doo musóoru da nga waroon tëdd rek ne nii ñu lay laa nga naa Khalifa Sall kaay lekk ma naa xol Khalifa kaay lekk ma Sénégalais dinaa dee ka jékki-jékki na ñu lay tee naan la fuuta nga naan Khalifa Sénégal su ko defee kenn du xam lan moo xew dañuy tourner di saaga Kali di tourner di saaga Kali di tourner di saaga Kali ba saaga waale ma ci waaye yow nga taxaw yekk Californie lu mel ni melangante na nga dangaa cancer boole ko di xujjuuk naa xola duma jooy duma yuuxu naan xoola sama ween waa ngi nii fanaanee senn neewoon naa leen yéen samay wax dee leen ko jàpp yéen sénégalais yi lu ngeen ma bañ dee leen ma nangul samay dëgg fii laa toogoon ci sama saal bii ne leen doomu Mame Matar Gueye bi lesbienne la waaye Mame Matar ba tey defagul conférence de presse waaye yàlla baax na Mame Matar daal yaa ngi ci sa patt gi ba tey kon yow mën nga patt yow Mame Matar Mame Matar ndakate kon muuma nga xaw ma woon ni muuma nga ni ngay gaaw a sàllandi ko di tas say sër di yuuxu ku ñu jàpp nga yuuxu ñu jàpp sa doom ji tey mu am 1 mois léegi mu am 1 mois ñu nar koo caaj ci loi bu bees bii nga xam ne sax toppul ñoom Pape Cheikh Diallo sa doom nar a doon kiñ ci njëkk a caaj Mame Matar nga ni patt dugg ci sa ruq waaye yàlla baax na dama ne fii laa toogoon ma ne leen doom Mame Matar Gueye day def pii di def pii di def pii lesbienne la ngeen taxaw ne góor jigéen ñi de sos la ñuy def Pambaay day sos rek day fen
tey dëgg victoire joxati na ma dëgg fii laa taxaw mani leen Fouta Tampi bu doon dafa amee cancer weenam bi day senn da koy génn wan ko nit ñi tey victoire waneeti na dëgg Fouta nag man moom sa càmmiñ laa sama xarit nga dinañ dajewaat ci benn live léegi nga siif ma siif ñu ambiance ma boor waaye damay ndawtal ndax man ku ma lebal teraanga ma fay la ko nag te borom teraanga laa bërki démb fii dangaa yéeg jox ma sa ndawtal ma nangul la ko bu subaabul génn mukk di jooy nag di ma jaay àddina dama feebar dañ ma doon opéré xam naa ni moom cancer di nga ñu ko indil xaw ma nag fooy jëli jee canceru artificiel waaye cancer moom xam naa ni di nga ñu ko indil loolu moom lu ñu leer la bu yaboo ñëpp pare Sénégal moom pare leen dina leen indil cancer xaw ma canceru artificiel xaw ma ci géej gi la koy jëlee xaw ma ci jaww ji xaw ma day yónnee Nicaragua xaw ma day yónnee waa Espagne xaw ma fu muy jëndee cancer xaw ma chinois yee ko koy defar waaye Fouta moom dina leen indil cancer na mu def ba indil leen ay këyit yoo xam ne nii tey dara nekku ci stress Fouta day parce que Fouta du nangoo daanu yéen xam ngeen Fouta du nangoo daanu dina leen indil cancer de waaye man daal ceppet ma ci parce que ñu ñëw pause publicitaire waaw lem fi déet balaa ñu ñëw si lem fi dinañ ñëw si moom si kanam acca waaw man téemaa dugg ci oto bi ma